sama biñata 1000 francs lay jël prix bi baxna mais lele mo baxul li ñu sanni fi rafetul client ñokoy def wa mais client nga len ci sétane li ni da nga wara dajalé def ko ci mbous wala dans une corbeille balit so paré nga bolé yop yobou ko ci point normaliser son anxiété totul amati ah c'est bien nga nek dootul amati baxna ok on a xam bagn takal mo geun sétane.